ma ñew ci yow Mohamed sant gërëm la ndax lii wax naa la ko sànq sama salon bu ñu naa diw baax na diw am na alal diw ak am njariñ daa fekk mu nekk fa daa fekk mu wér ku wér duñ ne am nga alal duñ ne baax nga duñ ne bëri nga xam-xam duñ ne yaa def lii duñ ne yaa wax lee il faut nga wér d' abord kon bi la yàlla xiiree ci ngay jàppale Sénégal ci wér ngay jàppale Sénégal ci seen santé seen wér-gu-yaram yàlla dimbali la dimbali lu ba nga boole lu ci ñun waa Réfa dañ lay sant gërëm te comme niñ ko waxee sànq man nga ko defal lu war ci commune bi tey man la war lu war ci commune bi rek tey man la war surtout nag bu demee ci domaine li ñuy wax compétence transférée nga xam ne sant ci la bokk nga xam ne dañ ko jël yenn ko maire santé dañ ko jël yenn ko maire bi ci commune bi éducation dañ ko jël yenn ko maire bi ci commune bi lii man la war te manuma ko xëy na am loolu moo ci man waaye manuma ko wax naa la ko sànq sama salon dama leen ne Réfane ñoo ngi day